nit ñi ñooy niroo teg sàkkar yàlla bi say bëñ ni mu mel say wen ni mu mel say loxo say mbagg sa karaw say nopp ni mu formé wu ñépp a koy niroo leen teg ñooy gën a niroo ñaari seex yu bokk ndey ak baay ni ñu niroowee kon ñun ñëpp ñooy ñu ko raw la ñuy niroowee kenn du xàmmee kenn kon boobaa dafay daal doy waar kon donc il faudra que reproduction sexuelle am pour que ñu wuute ñu bañ a niroo ñu mën a xàmmee ni kii mooy Moodu kii mooy Ablaay kii mooy Daba léegi yàlla ni kon dafay créer le sexe et la métabolisme mu jekki-jekki rek indi benn division cellulaire bu yéeme boo xam ne xamuñu fu mu jógee moom la ñuy wax la méiose benn division cellulaire la buy diviser wu benn cellule en 2 jeux de chromosomes les chromosomes moom la ñuy wax mooy la mitose mooy créer des gros ovules et de petits spermatozoïdes léegi góor am na jigéen am na parce que la mitose am na léegi sperme am na ovule am na kon léegi la reproduction sexuelle mën na am sosu goo xam ni dafay dellu ci ñaar way dencante yu ànd ci noonu la commencé rab yooyu nekk ci biir géej gi nekkoon ay atomes ay molécules ay cellules di dajaloo en masse di nekk ay amas cellulaire maanaam mbindeef yoo xam ni ay cellules yu bari di dajaloo def benn dànk ñu koy wax les amas cellulaires les pluricellulaires plusieurs cellules yu rassemblé wu ci benn taal ba mujj gi muy former ay tiges ba mujj gi muy créer ay wallax njaan donc mu ngi évoluer ba mujj gi mu créer les algues bi mu nekkee ci biir océan yi moo tax yàlla tukkal na àddina bi juróomi yoon yoo xam ni c'est officiel mais am na yeneen tukkal yu ndaw ndawaan ci biir tukkal yooyu yoo xam ni c'est pas évident à 100% mais yi wér mooy 5 extinctions de masse am na la fi njëkkoon a nekk bactéries yooyu di dundi biir suuf si dañoo dem après ay millions d'années yàlla xëy rey lépp par asphyxie dañu amatuloon oxygène lépp dee àddina boobu tukki waaye xamal ni suuf si ba léegi dara doxagu fi amagul luy dund gàncax génnu fi garab màggu fi benn particule ñax amu fi lépp désert bu wow koŋ la oxygène bu ñuy nooyi amu fi carbone rek moo fi nekkoon température yi seddagul ni mu war a seddee dafa tàng ba léegi suuf si dafa tàng mais boobu géej gi mi ngi fi yàlla di liggéey ndànk-ndànk pour préparer fi doomu aadama war a dunde suba liggéey bu diire ay milliards yi at pour nit ñëw def fi ñetti fan yàq lépp 4 milliards d'années 600 millions at moom la yàlla liggéey suuf si aadama soog a ñëw ci kaw suuf aadama bi mu ñëwee ci kaw suuf si ak léegi 10 000 ans la fukki junni at kese aadama bërki démboo njaay la yàggul 10 000 ans suuf si am na ñeenti milliards yi at ak 600 millions at aadama amul yeneen i mbindeef ñoo fi doon jaar dund dee yàlla tukkal àddina boobu indi yeneen xeetu mbindeef ñu ñëw dund fi yàlla tukkal boobu indi beneen xeetu mbindeef moom la ñuy wax le permium le dévonien le triacé le crétacé tertiaire mooy l'ère des dinosaures ay génération mbindeef yuy dund yàlla tukkal àddina boobu indi yeneen mbindeef yu bees bi mu bëggee ñu dund ci kaw suuf si dafa fabriquer les algues moom la ñuy wax les cyanobactéries mooy boo demee géej dama fàttali ni ko wolof di waxee boo demee géej mooy loolu mel ni ñax mu vert ngay gis muy liggéey ku nekk ci tefes gi di génn géej gi di ko génne mbaalaa mbar exactement baat boobu la loolu day mel ni ñax ci biir géej gi ju la jógee mais nag du ñax daal pour les scientifiques ñoom boolewuñu ko ci botanique quoi considéré wuñ ko comme botanique maanaam considéré wuñ ko comme gàncax mais yenn scientifique dañu non lii gàncax la mais mbaalaa mbar boobu boo koy xool doo mën ni gàncax la doo mën ni du gàncax waaye moom mooy cosaanal gàncax képp ci moom la cosaanoo mbaalaa mbar boobu moom la géej gi génnee géej gi nga ko defee ci biir les cyanobactéries ay bactéries la yu kii nii
bi ko géej gi génnee mu sèche wow daal di tasaaroo décomposé wu poussière bi yóbbu ko ngelaw lu yóbbu ko mu tas ci kaw suuf si wàcc ci kaw suuf si taw bi ñëw wàcc ci kawam mu sax génnee ñax. yàllaay liggéey ba léegi di préparer doomu aadama yi war a ñëw fii ak nangami milliards at tool yi ma ko bëgg a defaral fruits yi ma bëgg mu meññ fi jën yi ma bëgg mu am ko yàpp yi ma bëgg mu am ko ci la nekk di liggéey. ñaata milliards at yàlla di sonn di liggéey suuf pour ñu mën a jaaxaan ci ay keru garab lekk ay doomu mango mango bi de neexul moom bëgguma ko man daal bëgguma banaana day taq say loxo man daal du ma lekk mango weñ ñi dama taqal pomme daal dafa wow lool lépp la ñuy jàmbat lépp doomu aadama da koy critiquer amul lu yàlla def ñu ne ko yàlla lii moom neex na moom lii moom ñun ñëpp a ci d'accord neex na bëgg nañ ko déedéet foog ñu jàmbat ko critiquer ko man daal yàpp nag daal moom dafa dëgër man daal bëgguma ko xar moom daa bare graisse trop bëy daal dafa xeeñ waaye ginaar daal saful dara man yéen yàlla moom bu doon dina xëy na ay pexeem jeex na li mu xam lépp def na ko lu ne jox naa leen ko indil la orange nga ne ko orange dafa nangam mu indil la ngom nga ne ko daa weex mu indi clémentine nga ne ko dafa lewet waaw sëñ bi léegi yéen lu ngeen bëgg nag kenn xamu ko waaye taxul yàlla découragé mu continuer liggéeyam rek di ci daj coono bu rëy bu fekkoon yàlla day sonn bu doon kuy sonn la da nga naan coono bu rëy la daj di kër yi indi ñax mi commencé di sax asamaan si couche yi ñi ngi defaru pare guñu parce que pour taw mën a am parce que bu ñu parewul taw du mën a am nuages yi dañuy yéeg bi géej gi paree température jant bi dafay absorber ce qu'on appelle les aérosols ay particules d'eau la yoo xamante ni si bu géej gi buuree ba dóor tës puurit moom muy def moom la ñuy wax les aérosols dafay ànd ak poussière bi ngelaw lu yóbbu ko ci ay altitude yu kawe mu yéeg tàngaayu jant bi moo koy xëcc mu yéeg ba ci kaw bu yéegee ba ci kaw yàlla dajale ko kii yooyu particules d'eau yooyu ñu former ay gouttelettes mu dajale gouttelettes yi mu nekk ay niir mu tawaat ko mu wàccaat ci kaw suuf si même ndox bi la yàlla di taw chaque année même quantité d'eau bi yàlla di taw chaque année musul yokk litre musta wàññeeku litre li muy taw loolu lay taw chaque année du yokk du wàññeeku 5000 milliards de tonnes d'eau moom la yàlla di taw par at 5000 milliards de tonnes d'eau du yokk du wàññeeku li tax ñu ne bekkoor am na mooy yàlla moo yóbbu taw bi feneen taw ko fa day jël taw bi taw ko ci biir géej gi lépp mu taw lépp ci biir géej gi géej buur ko mu évaporé waat ñu nit ñi bekkoor wala mu jël taw bi ngeen waroon taw yéen yóbbul ko ñële inondé ñii bekkoor ñaan ñëpp mu duma leen ku nekk da nga doon taw juróomi litre moo tolloo ko yow mu jël juróomi litre yi kii tawal ko borom kële kooku inondé mu bàyyi kii mu bekkoor wala mu yóbbu ko ci géej gi taw ko loolu moo tax ñu naan ren taw naag ren tawul waaye la mu doon taw du ko yokk du ko wàññi ndax yàlla lu mu xas ba may rek dootu ko nangu ndeysaan riche na riche boo xam ni bëggewul ba di nangu may la da ba sàgg nga am lu ma naqar rek ma ne ko puqar ñett yàlla du def loolu moo tax bi mu defee noonu ci la gàncax yi commencé génn géej gi ñu ngi évoluer mbindeef yi dund ci biir géej gi ñu ngi dund li njëkk a génn ci biir géej gi dund ci dox ci kaw suuf bi mu demee nag ba ñax mi commencé sëq garab yi commencé di meññi di sax fruits yi commencé meññi mais rab dundagul ci kaw suuf dara ci rab dundagu fi léegi rab yi mu defar ci biir géej gi nag ñoom la war a génne yu ñëw ci kaw suuf si continuer seen évolution des milliards d'années li njëkk a génn ci biir géej gi mooy les arthropodes c'est des mollusques ay sortes de mollusques la les mollusques mooy comme yéet comme junqoob mooy yi nga xam ni rab mbindeef yi nga xam ni yax bay ëmb yàpp wi yooyu rab yooyu yax bi moo ëmb yàpp wi coxalaan ñuy wax coxalaan wala yéet wala buuj wala xeet yooyu moom yax bi moo ëmb yàpp wi
parce que boobu suuf si ni mu mel ak température fi nekk il faut que ñu am lu leen protéger moo tax yàlla def seen yàpp ci seen biir yax génnee leen ci kaw suuf si ñoo ñooy ancêtre araignée yeeg scorpion yeeg xeetu rampa yeeg yoo yeeg lépp luy naaw ak tal cosaan li ci xeetu mbindeef yooyu la ko yàlla génnee dans les océans moo tax yàlla ni xalaqa kulla daabatin min maa'in lépp luy dund man yàlla maa ngi ko génnee ci biir ndox yooyu nag ñoo njëkk a dox ci kaw suuf si commencé tasaaroo ñu dem ba mujj yàgg jën yi commencé nekk ci biir géej gi ay jën amam jën yi di féey ci biir géej gi di dund gàncax gi léegi jaww ji léegi suuf si léegi am na oxygène nit ñi mën nañ faa nokki oxygène ndax garab yi sax nañu di produire de l'oxygène te garab yi carbone lañu soxla te nit carbone lay génnee oxygène la soxla te garab moom oxygène lay génnee carbone la soxla kon ñaar ñi mooy ki bëgg fu mu fanaan ak kii wut ku ko wéttali nit carbone bi da koy rey da koy génnee daa soxla oxygène bu mu xëcc boo nooyee boo xëccee ngelaw oxygène nga dugal boo génnee carbone nga génne garab gi moom bu nooyee moom oxygène lay génnee bu xëccee moom carbone lay dugal moom carbone la soxla yàlla ni kon weccoo leen moo tax garab yi baax ci ñun di produire de l'oxygène ñu koy nooy géej gi tamit day produire de l'oxygène suuf si nag baax meññeet mi am na suuf si naat na gàncax gi jóg na rab yaa ngi commencé yuy naaw lu mel ni gunóor yeeg yoo yeeg coxalaan yeeg yooyu ñooy am yàlla génnee la tiktaalik noonu la ko scientifique yi tuddee le tiktaalik lu mel ni benn jën la boo xam ni dafay nageoire yi mu doon féeyee moom la utiliser di wattatu ba génn ci bitti parce que léegi bitti bi am na oxygène